Assalamu alaikum wa kabada bi yep may leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Man la madame Ndaw, sage femme au poste de santé de Niamakuta. Waa tey nag dama ñëwoon fuy yëgal leen suñu octobre rose àllarba fii ci poste de santé bu Niamakuta. Ma di ci woo waa kabada yëpp bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne bi ñu demee tànkon amoo woon jot ñëw tànkon, bu tànkon bi rëcc na la nga ñëw Niamakuta. Ñëpp nag bàyyiwuma kenn si kabada bi, bàyyiwuma kenn si kabada bi, ñëpp ñëpp kabada bi ñëpp maa ngi leen di woo. Muy jigéen boo xam ne mos nga sëy, yaa xam sëy nga ba tas, yaa xam sa jëkkër dafa gaañu, yaa xam jigéen bu mos a sëy rek te ëmboo nga ñëw, ñu xoolal la sa butitu njurukaay. Su dee dafa am benn problème ñu teel la orienté nga teel a faju mu wér. Ci mooy cancer bi, tey ci cancer bi lañ ñuy wax, ci laa leen di woo. Cancer du col de l'utérus ak cancer du sein, mooy cancer buy jàpp ween bi ak buy jàpp buntu butitu njurukaay bi. Waa bépp jigéen rek, xale yu jigéen yi ndaw yi aussi mun nañ ñëw. Ñi nga xam ne 9 ans lañu am ba 14 ans mun nañ ñëw ñu defal leen vaccination bi leen di aar, bi leen di aar si cancer du col de l'utérus. Parce que nag cancer du col de l'utérus day rey, mais buñ ci teelee jug du def du dinañ ko faj ba mu wér, ndax cancer day wér, feebar buy wér la. Kon nag maa ngi ciy woo ñëpp, képp ku bëgg ñu xoolal la sa buntu butitu njurukaay. Moo xam mag, moo xam ndaw, moo xam suñu yaay yi nga xam ne am nañ juróom fukki at jëm kaw, suñu yaay yi nga xam ne am nañ fan juróom benn fukki at 60 ans jëm kaw, ñooñu ñëpp ku ñëw dinañ la defal sa dépistage ñu xoolal la. Suñ ci gisee lenn loo xam ne du ñun ñoo koy faj, dañ lay orienté ci ku ñu ëpp xam-xam mu fajal la ko. Buñ ci gisee loo xam ne ñun ñoo koy faj, am na garab yoo xam ne dañ koy mayee mu ngi fi. Waa dañuy mayee traitement IST bi, buñ la xoolee gis ne lii loo xamante fii la mun a yem, dañ lay may garab ne la naan ko, après bu amee une semaine nga ñëwaat ñu xool wala genre. Xale yi ñi am ñi am 9 ans jàpp 14 ans, xale bu jigéen boo xam ne xamagul góor mu ñëw ñu defal ko vaccination HPV buy aar buntu butitu njurukaay bi ci cancer. Bépp xale bu jigéen bu xamagul góor am 9 ans ba 14 ans na ñëw ñu defaral ko ñaari dose. Am na ñoo xam ne defoon nañ première dose, mën nañ ñëw àllar ba ñu defal leen deuxième dose. Ñi nga xamante ni tamit amaguñ première dose àllar ba, incha allah bu ñu ñëwee dinañ leen defaral seen première dose incha allah. Waa na ñëpp ñëw, maa ngi ci woo ñëpp ñu ñëw nag, parce que loo xam ne gratuit la, amul dagg ticket, amul dara, amul dagg ticket. Dañ lay faj, boo amee dara ñu may la garab yi, bu nekkee garab waroo jël garab yi ñu bindal la kayit nga dem ci gynécologue mu eggali foofu traitement bi. Kon nag ñu ngi leen woo yéen ñëpp, même planification familiale bi dañ koy maye, amul fay dara, ku ñëw ñu may la te doo fay. Waa amul dagg ticket, amul dara, ku ñëw dañ lay may, journée bu gratuit la. Man lay doon ak sama mbokku sage femme yi ñoo ñëw jàppale ma waa ci bés bi. Kon nag yéen it maa ngi leen di woo yéen waa kabada yépp, Niamakuta, Niamalaatcal, Koboyal, Saare Baafe, Boggal, Boudouk, Diallokounda, Jinani, bàyyiwuma kenn, ku ñëw ñu defaral la incha allah. Yàlla baax na Boudouk sax, ñoom altine dañuy def, mais ñi nga xam ne Boudouk da leen rëcc altine àllar ba nanu ñëw Niamakuta, ñu defaral leen incha allah. Daatoor ñëpp bàyyiwuma kenn, damay bañ a lim di juum, mais kabada yépp laa woo. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ci déglu bi, jërëjëf.